tey nag ñu ngi fii ci Xelcom ji ci année 2024 yi ñu taxaw ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ Pape Ndiaye bu Serigne Saliou mu nekk jëwriñu FDK bu Touba Xayra 2 jëwriñ Pape Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la wax nga présenté. waaw ñu ngi leen di fay nuyu te di leen siyaara te di leen jox seen wàccuwaay waaye di siyaara Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaan saa borom guddal fanam te wéral cëram noonu lañ ko ñaanalee Serigne Amdi Modou Mbend Fall saa borom guddal fanam te wéral ay cëram di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké saa borom guddal fanam te wéral cëram mu yàgg ñoo jox ndigal ñu koy yàgg jëf ñu gisee man maa jëriñ Pape Ndiaye jiite zone fédération jàmbaari Xelcom zone Xayra ñu doon ay zone yoo xamante ni fasantikoo la man ma jiite zone Xayra waaw. ok jërëjëf ñu ngi lay laaj nag Xelcom mi ren jii nii année 2024 bi nan lañ ko préparé ak mbokki taalibe yi. waaw sant yàlla rek di sant Serigne Saliou comme li may faral di wax rek ñun Serigne Saliou moo ñu liggéey loo ndax ku gis lii nga xamante ni mooy première fois waa fédération bi di ko def moo xamante ni bii c'est la première fois ñu àndandoo def lii ber seen dal bopp taal mbana yu toll nii def ay bernde yu toll nii loolu positif la ak bëgg la ak yéene la waaye ñu ngi ñaan bu déwénee ñu am si lu kawe si njort si barke Serigne Touba Serigne Saliou waaw. ok jërëjëf léegi ñu lay laaj ci ñi nga xamante ni mësu ñëw Xelcom bëgg a ñëw Xelcom ana naka lañ mën a def pour mën a ñëw Xelcom pour am dal bu mel nii. waaw loolu moom dama leen soññ rek ñu pësteefu amuk bëgg ndax fii li may wax Serigne Saliou moo ñuy liggéeyloo te Serigne bi kum liggéeyloo dana la jox ay matériel kon képp koo xamante ni bëgg ngaa mel ne FDK fédération jàmbaari Xelcom boo jëlee lien bi rek ànd seeg waa FDK TV ak BLD TV rek incha allahu taala danañ yaatal liggéey bi si bépp membre si bépp mbooloo ba nga xamante ni bëgg ngaa ñëw ànd ak ñun liggéey bi ndax liggéey bi moom yaatal la rek ndax Serigne Saliou Mbacké moo daa wax du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal ànd na ma ak ñëpp moo tax ñu ne ñu ngi yaatal liggéey bi tey woo ñëpp incha allah. naka nga dundee li nga xamante ne moom moo di jëriñ bi ñu la fal ci zone Xayra bi ku ne xam ne jëriñ moom dafa nekk lu nga xamante ni faa nga mën a maslaa faa mën a muñ lu bari nga dokkaa mën a doon naka nga dundee jëriñ boobu noonu. waaw ndeysaan sant yàlla rek sant yàlla jëriñ moom ko xam ne yombul surtout jiite si koñ boo xam fa nga juddoo fa nga màggee fa nga yoroo fa nga defee lépp bëgg leen a jiite loolu dana xaw a difficile lool waaye sant yàlla la ñuy def si nga xamante ni yàlla boole nañu ay membres yoo xamante ni danañu comprendre yu neex a àndal di ñoo xamante ni ñoo leen jiite sax ñu doon suñu ay wayjur ñi man ñu mag ñi man ñu rakk chaque fois boo leen waxee dañuy def te man ne may seen rakk ñi nga xamante ni mën naa presque mën naa ne sax seen doom laa waaye saa bu ne ñoo may yombale liggéey bi kon daal sant nañu waa zone Xayra 2 bépp ak bépp membre fédération zone boobu mën a féete waaye rawatina waa Xayra 2 ñooñu wax dëgg ñu neex a àndal la sant nañ bu baax a baax a baax. waaw naka ngeen dundee tamit ak yeneen zone yi nga xamante ne ku ci mel ni yeneen zone yi nga xamante ne ñoom ngeen dëkkandool naka la seen dund ànd ak ñoom. waaw sant yàlla muy ay zone yu neex a àndal bu mel ne fédération teen Mame Cheikh jëwriñ Gàmmu Doom ak Soxna Ndey Diop am na it zone Daamaat jëwriñ Sëñ Bassirou ak Soxna Aïda Samb am na it zone Tindodi jëwriñ Seck Baye Fall ànd sa ak Soxna Ndey Bousso am na zone Mbacké ak jëwriñ Sëñ Salif Sarr ak Soxna Anta Diop ànd see ñu liggéey ak zone Guédé ànd see jëwriñ Mor Ngom ak Soxna Biti Faye ñoo xamante ni ñoom di ay jàmbaar lool neex a àndal boo gisee lii rek da nga yaakaar ne ñu yàgg a àndal la te wallahi lancim c'est la première fois ñu doog a ànd kon lii positif dëgg la ak bëggante ak soppante boo gisee da nga naan ñoo bokk nday ak baay war na Serigne Saliou te c'est la première fois ren ji ñu moom moo di jëwriñ Soxna Ndey Diop mu mel ni jëwriñ section yi nag teewal waaye moom moo ko fi teewal jëwriñ ñu ngi lay nuyu di la jaare di la wax nga présenté ak mbokk yi ngi seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen jàmbaari Xelcom FDK maa ngi leen di nuyu di leen jaar yéen ñëpp di jaar suñu jëwriñ ci biir bàyyiwuma kenn ku lim rek juuma la doo matal maa ngi jaar ñëpp di bége ñëpp macha allah. ok jërëjëf ñu ku ne xam ne ren Xelcom ji mooy suñu première édition ñu waa fédération jàmbaari Xelcom naka lañ ko waajalee ak mbokk jullit. macha allah wàccaay woo xamante ne nii wax dëgg yàlla mucc ayib la. ndax am nañ ci luñ kaay suñu njoot macha allah wax dëgg yàlla jëwriñ itam ñëpp sant nañ leen gërëm leen ndax ñoom ñëpp jàmbaar lañ xale yi tamit macha allah wax dëgg yàlla fii moom macha allah lépp benn lañ amul xiiroo amul ŋaayoo amul xaajaloo amul dara ñun ñëpp benn lañ section yi yëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay yal nañu yàlla lafal cat ci barke Serigne Saliou FDK daal ca kaw ca kanam rek. nan nga ko dundee ak mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom nga bokkandoo liggéey bi ñu nekk si waañ bi yooyu noonu ak organisation bi. wax dëgg yàlla ñoom ñëpp jàmbaar lañ
taal nañ fi ñu war a taale te incha allah rek dinañ ko yegg fi ñu ko war a yegg te dina bari dina neex ndax ndugg mi tamit dara manqué wul li war a am ci waañ yëpp am na fi dara manqué wul wax dëgg yàlla sant nañ gërëm nañ ñëpp rek xale yi tamit ñoom ñëpp jàmbaar lañ ndax ku nekk liggéey ba nga nekk yaa ngi cay wañ sax li nga man yaa ngi ko ciy def wax dëgg yàlla. ok jërëjëf kon ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay wax nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan rek sa kàddu gu mujj. waaw xanaa di gën a santaat yàlla rek di gërëm suñuy waajur ak suñu dëkkandoo yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal FDK ñëpp nag bàyyiwuñu kenn section yëpp kurim rek juumala doo mata ñu gën a góorgóorlu takkaat la xasaay te xam ne liggéey Serigne Saliou moom day caaxaan waaw sëñ bi moom wax dëgg yàlla liggéeyal ko day caaxaan ku nekk tam la. jërëjëf Mor ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la wax nga présenté ak mbooloo mi ngi seetaan. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye nuyu mbokki taalibe bi yëpp di jëlee si nuyoo bi waa jàmbaar Xelcom FDK di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si ñoom ba lépp lu ñuy naan si liggéey bi suñu borom defal leen si saadatu daare ni si barke Sëñ Tuubaa waaw ndeysaan liggéey bi de moo ngi noonu ay tuut tànk lañ yoo xamante ne si parce que boo dee xool dañu doog a door boo xoolee li tax ma ne dañu doog a door mel na kuy doog a ñëw Xelcom dañoo jógee sa ndey ja jaw jël seen yoonu bopp léegi bi ñu jëlee seen yoonu bopp nekk ay tuut tànk yoo xamante ne si yu am pëstéef yu am jom yu nangoo bañ bëgguñ leen loo xamante ne si duñ leen xoolee dina ko ree la déedéet ñoom fi ndoon ni jëma lépp loo xool daal ba yaakaar ne dinañ si ñaaw ñoom ñoo ngi koy maytandiku tout le temps te booloo di sottante xalaat waaw ànd doon benn di diisoo ba lii ñu fi jot a taxawal nii ren muy seen première bi yoon lépp seen xalaat bu jekk la seenu booloo ak seenu ànd moo tax lii ñu taxawal ko nii ba macha allah di ñaan yàlla na suñu borom gën a dëgëral lii bi ànd bi gën leen a kàttanal gën leen a boole dimbali si barke Saadatu Daarayni si barke Sëñ Tuubaa di wax ni ñii tamit waa ahlu café lañ ñoom laa àndal liggéey bi si Abdou Karim Sëñ Pape moom mi nga xamante ne moo jiite ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllum ndox mi di Maam Rahmati jëriñ ñu ngi lay nuyu di la ziar di la wax nga présenté woo mbokk ñi ñuy seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu képp ku nekk ci Maam Rahmati ak jàmbaari Xelcom yëpp rek te di leen jox seen wàccuwaay te xam ne ñun waa Maaw lii loo xam ne rek mooy suñu warteef ci Xelcom ji jàppale jàmbaari Xelcom ci bépp fànn muy ndox muy ci biir waañ wi ci lépp rek ñun moom ginnaaw léegi nag maam ci Xelcom ji nañ ci xoolaat bu baax a baax xam ne ñun moom ñoo ngi ci ginnaaw jàmbaari Xelcom tey ba suba nag ngir maanaam di leen jàppale ci lépp ñi ngi nag maanaam masawu coono yi ñi ma àndal am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañ moom waaye nag maanaam maa ngi leen di sant nag di leen gërëm di wax waa jàmbaari Xelcom jaajëfati ca kaw ca kanam incha allah. jërëjëf ñu ngi laaj ci li nga xamante ne moom moo di ndox mi ndax ku ne xam ne ndox mi waa Xelcom dañ koy soxla ci lu bari muy ci tool yi muy ci waa waañ beeg yooyu noonu ndax fàgg ngeen ay ndox yu bari yu mbokk taalibe yi mën a jëfandikoo ci Xelcom bi ba duñu am jafe-jafe yu ndox. incha allah loolu moom ñoo ngi ci te am na lu fi nekk loo xam ne yaakaar naa ne buñ ko jëfandikoo fii ba suba incha allah moom dana doy waaw nañ ci tañ nag am na ñoo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndox mi dafa am loo xam ne nekkut loo xam ne dañ koy yàqate wala ñu koy caxatee pour maanaam ku jóg rek daan ne damaa bëgg a dem toilette léegi man damay jël sa ndox am na fi waaye nag am na ñoo xam ne nag léegi nag maanaam dañoo comprendre mais ndox am na fële waaye loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndox mi pour naan la du pression pour yàqate wala ku am gan rek ñëw daane daa war a naan ndox mu sedd ndox mi ak ndoxum Xelcom mi yëpp a yem ndax mën naa ne sax daanaka maanaam ndoxum Xelcom mi léegi nag moo gën a barkeel léegi ndox mi nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax. ok jërëjëf mbokk yi nga xamante ne yi ngi doon seetaan di ñu bàyyi xel ci seen site internet BLD TV lii mooy li nga xamante ne mën nañ leen indiloon
ci Xelcom 2024 bi nekk waa jàmbaari Xelcom fédération jàmbaari Xelcom bii nag mooy seen première édition dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne sànni nañ ko fi am na solo la wax naa rek di ñaan yàlla ñu yàgg ko di teewee at mu jot barkeb Serigne Sall ndax ku ne xam ne waa fédération jàmbaari Xelcom ay jàmbaar lañ lool ci Xelcom bii ba tax ñu tuddee seen bopp fédération jàmbaari Xelcom ñu ngi nuyu tey ziar jëwriñ ñëpp ñi nga xamante ne doon nañ fi yëkkati seen kàddu di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di sant nag bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom laa àndoon liggéey bi muy soxna Oumy ak jëwriñu Cheikh di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yàlla may leen jàmm ju bëree bëri ak tawfeex